لس الوجود والختم قد وجب لنا تبني الختم سبحان ذي البقاء والمخالفة من قال لي أمنا بلا مخالفة ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كليتي قاد عجب الحمد لله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen kilifa yi fi teew yépp kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Bara Matiley mi nga xam ne mi ngi fi di kilifa ak yataay bi ñu di ko nuyu di ko jox ab nuyoo bu jëm ci xalif général des mourides yàlla na fi yàgg te wér yàlla na ko yàlla may kattan ak wér ba liggéey bu mu yéene ci liggéeyab Sëñ Tuubaa bi yàlla may ko fan wu gudd gu mu ko defee te ñu fekke ko te am ci ngërëmam di nuyu kilifa yi fi teew yépp di teg ci nuyoo bi directeur des eaux et forêts muy colonel Baydi Ba ak collaborateur am yi nga xam ne ñoom la àndal ñépp ci service bi nga xam ne mooy service eaux et forêts di ko jox nuyoo rek bu dem ci ministère bi nga xam ne mooy ministère bi barki démb la fi ñëw ànd ak ñoom def lancement bi ba tey jii moo waral jataay bi di nuyu kilifa yeneen yi fi teew yépp ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma bi nga xam ne mooy président commission environnement bi ak commission bi mu àndal yépp di nuyu adjoint maire yi nga xam ne ñi ngi fi yépp ak conseil yi nga xam ne ñi ngi fi ak association yi nga xam ne teew nañ fi yépp te xale yi jiite ci yoroon liggéey bi ak organisation bi ba nëgëni di nuyu chef de village yi nga xam ne ñëw nañ ànd ak seeni chef de quartier ñooñu aussi ñu di leen nuyu bu baax di leen dalal ci commune bi di nuyu nag jigéen ñi nga xam ne aussi ñi ngi fi ci suba ba nëgëni te lu ñu yëkkati ñu ànd ko ak ñun guddi ak bëccëg suba ngoon te nekk ci jàmbaar ba ñu defe ne dëkk bi sax moom lépp looy santaane booy boo nga jiital ci jigéen ñi ndax jigéen ñi lépp lu ñu fi def ñoo ko def bu dee ci mbale mi bu dee ci mbale mi bu dee ci jëmbat garab mi bu dee ci daayira yi bu dee ci lu mu mën a doon ñoom kenn ku ci nekk gis na ci seen ak njàmbaar ak seen ak taxawaay ak seen volonté te dañ koy def ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa kon nag ñu mat a sant lañ ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax di leen def ay partenaire principal yoo xam ne lu ñu yëkkati rek sóor nañ leen ci xalaat nañ leen ci yéen ak ndaw yi nga xam ne ni ko jenn ngiy waxe léegi moom mi nga xam ne moo doon wax ci turu ndaw ñi parce que bàyyi nañ leen xel lool ndax nit koo xam ne boo doon booy xalaat yaa ngi ci jëm 3e âge bu fekkee ne bàyyi woo xel sa relève donc boo tuut boo sa gannaaw dana am jafe-jafe kon nag booy dox ba dugg 2e âge da ngay ànd ak say jeune bala ngaa dem 3e âge bay gaare fekk xale yi maîtriser nañ am nañ xam nañ li ñuy def donc am nañ volonté surtout xale yoo toll yu mel ni ñoom nga xam ne yar nañ leen xam nañ seen volonté xam nañ seen taxawaay te lu ñu mës a dugg yaakaar nañ leen ci jiital nañ leen ci donc looloo tax ci idée bi nga xam ne commune bi jël na ko lépp loo xam ne ñi ngi ci bëgg naa bu ñu koy def xale yi nekk ci kanam di jàng li ñuy def ndax ku jàng nam na bi waaye ku mokkal mën a def loo xam ne boo ko waxee nit ñi danañ ko dégg kon xale yi ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ci liggéey ak nii ngeen organiser cérémonie bi ak li ci di leen ñaax di leen yaakaar ci kanam ne da ngeen relever défi bu nga xam ne rek Touba bëgg na ko ci ndigalal sëriñ bi am nañ ci yéen yaakaar monsieur le directeur ñi ngi lay nuyu bu baax a baax di teg nuyu bu mag ci sa loxo yaa sa chef service yi nga ànd ak yëpp nga teg ko ci ministre bi jox ko président de la république ci xalaat bu rafet bii nga xam ne yow amoon nañ ko def ko muy Touba ville verte ville sainte Touba ville sainte Touba ville verte te yàlla dogal depuis 2012 ba léegi mu nekk fii bële yàlla indee ci bopp nga nekk directeur eaux et forêts
yàlla mi nga xam ne mooy lu jot moo koy def mooy dogal mu sotti ci sa loxo nga am volonté ak pasteef ak bëgg dëkk bi ak fas yéene liggéeyal sëriñ bi comme ni nga ko waxee léegi ne kuy ñëw de ab colonel la bu yor ay galon di liggéey ci eaux et forêts waaye bu ñu duggee dëkk bi ay taalibe la ñuy takk der fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu jëf dafa yóbbu wax te sa jëf ji yóbbu na wax ji ndax maa ngi dem barab sàngam jërul wax ku la seen barab sàngam xam ne ñëw nga barab sàngam kon gis nañ bu baax a baax sa taxawaay ak sa volonté ci liggéey bi yéene ji nga xam ne am nga ko ci Touba. mais di sant yàlla bu baax a baax ci bi nga xamee ne li wolof di wax ku ko wéttale ak ku bëgg fu mu fanaan ñaar ñooñu ñoo daje muy di taalibe yoo xam ne dañoo ànd bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa noonu ngeen mel ci service eaux et forêts ak commune bi. parce que lii dañu ko yàgg a bëgg te amuloon gannaaw nag yow yàlla dogal na ñëw nga ci sa ndigalal président de la république ci ndigalal ministre bi nga ñëw am volonté bi am positif bu toll nii ñëw def prise de contact ak ñun ànd ak sa collaborateurs yi ak colonel Fallou ñëw seet si ñu fii ci commune bi ne dañoo bëgg projet bi démarré ko donc ànd ko ak ñun ñu def lancement bi ci kër Sëñ Tuubaa gi keroog ñu bokkat xalaat ci lii tey ne nañu ko ànd di ko def di ko ak mbooloo mi bi ngeen ñëwee waxtaan ak ñun ñu sensibiliser ñu xamal leen ne leen impliqué ci population bi ak association yi ak regroupement yi ak xale yi dana tax réussite bi gën a yokku ngeen ànd ko ak ñun d'accord ci loolu ñu bokk ci xalaat ba moo waral cérémonie bi tey loolu wax dëgg yàlla ñu ngi la ciy félicité di la sant di la xamal ne sëriñ bi bég na ci lool comme ni la ko sëriñ Cheikh Bara Mati lay waxee. di sant bu baax le président Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma ci liggéey bu rafet bi nga xam ne commission bi nga xam ne yàlla dogal na mu jiite ko ak ñi nga xam ne membre commission yëpp comme ni ko ba ci Abdou Lahad Diop mi nga xam ne moo jëloon kàddu léegi wax ju rafet ji donc sëriñ bi ñi ngi rafetlu saw doxin di rafetlu bu baax a baax xalaat bi ak li nga xam ne yaa ngi koy initier ci lii nga nekk ci di ci sant bu baax di ci gërëm di sant yàlla ci boole gi ñu yàlla boole liggéey Sëñ Tuubaa bi te nga di ci dox te rafetal ko sa kem kattan te ku nekk xam sa jikko ci li nga wax ci biir léegi doo wax loo gëmut doo déng doo wax loo gëm ngay wax te noonu ngay doxee waaye aussi ñu gëm ne loolu rek nga mën a mel ndax doomi Gaynde Fatma moom wax dëgg yàlla boo déngoon wala ngay wax loo gëmut dana xaw a jaaxal nit ñi kon loolu moom vraiment ku la bëgg ak ku la bëgg ak ku leneen ku la xam ak ku la xamul wax dëgg yàlla mu xam nañ ne gis nañ ci saw doxin yàggaguñu ci liggéey bi yàgg nañ lool nag ci dëkk bi man ak yow yàgg nañ ci di def ay opération xam nañ la ci saw doxin mais lii ñu nekk sori yàggagul ci commune bi mais vraiment ñu ngi la ciy sant di la féliciter di la ñaanal yàlla nañu yàlla dimbali ba li ñu weesu li ñuy jëm lépp doxi nii kon yaakaar naa ne yàlla danañu may réussite boo xam ne danañ am ngërëmal sëñ bi li nga xam ne moom rek moo ñu ci tax a dugg nii yow nii man nii ñu bari defe naa ne amoon nga yeneen préoccupation yu dul lii waaye li nga wax gëm sëñ ay taalibe lañ gëm Sëñ Tuubaa lañ def bëgg ngërëmal sëriñ bi moo tax ñu futtiku nekk ci lii di ci def guddi ak bëccëg suba ngoon di ci def suñu temps di def suñu alal di def suñu xel ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yàlla na fi yàgg ti wér loolu moom dama ne woon foog ma sant la ci sant ci conseil yi sant ci adjoint maire yi nga xam ne ñu ngi fi yëpp donc di la ñaan monsieur le directeur ni nga xam ne projet bi débuté nañ ko indi nañ fi 4000 donc danañu ko distribuer am na commission yi ku mel ni Morlo Abdoulahad Diop ak Serigne Alla Niang aussi ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci taxawaay bu rafet ak volonté am ak kàddoom yu rafet yoo xam ne mu wéet mu beru mu xumb fu mu nekk mi ngi ciy dox lu rafet di ko wax mu ne su ko ñàkk félicité donc Fallou aussi donc chef des régional colonel Fallou Niang donc ak chef secteur comme directeur ñu de la xamal ne rek ñoom ñooy suñu collaborateurs yi nga xam ne ñoo ñu gën a jege donc à chef secteur la ñuy jaar ci colonel Fallou ñëw ci yow ñu ngi ñaan collaboration bi comme ni ñu koy doxalee lépp lu ñu jaaxal ñu woo ko waxtaan ci ñoom lépp lu ñu war a agsil ci yow ñu agsil ko collaboration bi nga xam ne ubbi nga ko ci service eaux et forêts
ci environnement ak Touba daal vraiment lu rëy la ci ñun ñu di la ko xamal nga xamal ko ministre bi xamal ko président de la république mi nga xam ne ku am yéene ci dëkk bi la ku bëgg dëkk bi la wax na ko bërki démb sëriñ bi ci teewam wax na ko ci Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi nga xam ne mooy porte parole yoon wi bërki démb bi mu ñëwee këram wax ju rafet la sëriñ Abdou Lahad waxoon nag man mënuma ganalee gan gu ma gisut waaye boo ma defalee lu ñëpp gis ma sant la ba ñëpp dégg ko kon nag ñoo ngi koy xaar ci dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy dëkk Sëñ Tuubaa murid yi nekk fii te muy murid yëpp ñëw fii donc murid yi nekk fii bëgguñu lu dul dëkk bi bëgguñu lu dul liggéeyal sëriñ bi te ñoo ngi ko ci woo di ko ci tàllal loxo di ko xamal ne ñu ngi koy sant ci li ñu weesu waaye ñu ngi koy xaar ci li nga xam ne lu dëkk bi bëgg la te mu am ci yéene te état rek ñu ci mën a jàppale ñu di ko ci xaar mu di ñu ci jàppale wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dama fàtte Sëñ Baara Mbàkke mi nga xam ne xar baax garab dégg ngeen liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci garab donc il faut que moom itam ñu sant ko te di nga xam ne di ko waxal ne ko ñu ngi koy tàllal loxo maanaam ci commune bi ci lépp loo xam ne nii war nañu ci ànd liggéey ak espace yi nga xam ne war nañ ci mën a defar mu rafet taaru ci dëkk bi ndax Sëñ Tuubaa yeyoo na lépp lu rafet wala lu baax fii lañ ko war a roye donc ñoo ngi la ci tàllal loxo di la ñaan nga ñëw ñu def ci benn séance de travail eaux et forêts yi encadré ñu mën a def dëkk bi ville verte di sant bu baax honorable député Abdou Lahad ci li nga wax ci hectare bi nga joxe di xamal ne comme toujours maa ngi ci sa tool yi gis naa taxawaay bi gis naa li nga xam ne yaa ngi koy liggéey yal na la yàlla kattanal di sant bu baax di rafetlu saw doxin di sant képp ku fi teew rek muy presse bi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay ndax gis nañ ne lépp lu xew donc ci dëkk bi am ngeen ci yéene am ngeen ci taxawaay yéene ngi koy def seen liggéey na mu waree donc di leen sant di leen gërëm di monsieur le directeur daal lii laa amoon lu ma lay wax di la xamal ne projet bi ñoo ngi ci tàllal toujours suñu loxo di ànd ak yow di am yaakaar ci sa programme bii nga tàmbali yaakaar ne danañ ko continuer bu ëllëgee année prochaine bu fekkee ñi ñaan yàlla bàyyi ñu fi ñu wuti garab yu bare yoo xam ne dana fekk donc yi ngeen taxawal mu xaw a dijji bañ mën koo def mais ñu dem Ziguinchor ak Kolda wuti fa ay mango ak i orange ak i limon ak i sapoti donc man ko indi fii di ko distribuer nit ñi kenn ku ci nekk def sa kër au moins ñaari garab ba fii ak fukki at yaakaar naa ne Touba dana nekk dëkk bi nga xam ne fur wi dana fi doy dana fi bari dana te dana neex kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sëriñ bi di la ñaan nga ñaanal ñu wax sëriñ bi nañu ñaanal ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal sëriñ bi yàlla may ñu kàttan guñ ko defee te muy liggéey buñ nangu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndax fii nu jàkkaar lool muy yoon wi ñu jàkkaaral ñaata yoon lañ fi sampi garab waaye ñaata garab la fi des te loolu ñàkk toppatoo rek la te nun jullit yàlla dimbaleen nañu ba war na nga mën a sàmm garab ndax koo xam ne bis bu set ngay jàpp juróomi yoon ci bis ci kër ga ñu cay jàpp kenn ku nekk bu jëlee taatu garab def ko muy jàpp kaayam yaakaar naa garab gi dana mën a am ndox bis bu set te doo yàqu ndox kon moo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Sidi Mokhtar di leen sant ci liggéey bi ngeen di liggéeyal Sëñ Touba ndax moom amul lu Sëñ Touba Sëñ Touba la fi nekkal bi Sëñ Touba di ko liggéeyal ci Touba kon képp koo xam ne jox na la liggéey nga di ko ci dimbali loola Sëriñ Touba nga koy defaloo ko kon mu doolee góorgóorlu ci nekk taalibe Sëriñ Touba kennal Sëriñ Touba xam ni mbir mi li muy rëy dëkk bi lañ ci am dëkk bi li muy rëy jëmmi Sëriñ Touba ja tax ñu nekk fi kon war ma jooju waxtu bu nekk mi wax ñu di ko sàmm ci dëkk bi di ko sàmmale ndax mooy suñ kiiraay yi tey mooy suñ kiiraay yi ëllëg noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax dañ ko tàmbali ci bismillaahi rahmaani rahiim àgg rek ci alhamdulillahi rabbil aalamiin te garab yi ñuy jëmbat saa borom def nu fekkee njëriñam bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam barke Xaadimu Rasuul wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. ku ne xam na ni Touba am na manquement ci wàllu garab boo xoolee niim rek nga fiy gis lu ci ëpp kon nag ñii bu ñu ñëwee tey ji projet bi ñu yàgg ko dégg depuis 2012 ba léegi projet bi Touba ñu ngi koy dégg waaye mënu fi woon a agsi tey centre directeur ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ndaxte
moom bi mu ñëwee dafa fippu ngir projet bi agsi fi te gis nañu maanaam coono yi nga ci daj ba ñu tàmbali ko kon lii dafa nekk loo xamee ni dañ ko war a fonk bu baax a baax tey jii nag lu mat 60 association dajaloo nañu fii tey ndax ñun ñoo leen invité am na ñoo xamee ni sax xëy na agsi wuñu mais li tax ñu dajale leen fii dañ leen fee dajale pour ñu ñëw fekke bis bi xool li nga xamee ni mooy garab yi fi nekk li leen ci mën a jox ñu jox leen ko waaye dañoo bëgg ci 60 association bi loolu tamit ñu jéem cee former benn comité boo xamee ni ay volontaires verts la ñuy doon comité boobu buñ ko formé ci association bi ñoom ñooy piloté li nga xamee ni mooy projet bi di Touba Ville Verte ci dëkk bii ñu xamal leen ni tamit garab yi ñu fiy indi garab yi nga xamee ni dañ leen koy jox garab la yoo xamee ne ay garab kenn ñoo ci ëpp di leen xamal ni tamit am na loo xamee ni tamit projet bi daanaka dafa tàmbali te day wëy lu mat 100 000 garab ñi ngi fii ci pépinière yi te dara taxu koo jóg lu dul Touba kon lii ab ubbeeku la ab tàmbali kese la mën nañu wax ni fii ak fukki at yi ci kanam maanaam garab yi pépinière yi fi nekk li ñuy produire maanaam pour Touba kese la. bégali ci sama mbokk taalibe ci xibaar boo xam ne yaakaar naa dana doole dal seen xel wax leen ne sëñ bi dafa wax ci Matlabul Fawzayni di ñaan suñu borom naan ko waj'al ilaahi maskani Touba abad mithla ismiha bi jaahi xayri man abad waj'al ilaahi maskani Touba abad mithla ismiha bi jaahi xayri man abad waj'al ilaahi maskani Touba abad mithla ismiha bi jaahi xayri man abad. mu mel ne sëñ bi mi ngi ñaan yàlla mu defal ko dëkkuwaayam bii di Touba mu mel ne turandoom ba ci àjjana te turandoo booy bu ci àjjana kenn ku ne xam na ne ak garab la duñ tudd Touba kon nag yaakaar naa ne war naa daal suñu xel ñun ñëpp ci ne Touba dana naat Touba dana nekk ville verte xanaa kay li des mooy ndax ñun ñoo koy def wala ñeneen ñoo koy def waaye am gi rafet naa njort ne amul kenn ku di taalib Sëñ Touba koo xam ne nekk nga fi am ci benn sikki sàkk kon nag foofu lay tàmbalee ak yéen ci waxtaan wi ne leen nit jàpp naa ne liggéeyu garab day loo xam ne man mii ci lay xëy ci lay gont ci lay fanaan sax mën naa waxee noonu ndax néew na lu may taxaw sama liggéey lu yées min wi te ci lay xëy fajar ci lay tàmbalee di ko ànd ak ñi ma ko àndal li ma leen bëgg a wax rek mooy dinaa gis bis bu set nit xeet nit ku ne ku am ku woomal ku néew doole jigéen góor mag ndaw kenn ku ne dina fa ñëw di sàkku ci kër ga ngir am fa garab kon bëgg nañ ko dinaa yendoo ñu may woo di ma laaj nan la ñuy toppatoo garab kon bëgg nañ ko bi ma fi tàmbalee ñëw ci yëngu ci wàllu woowu am na lu ma gisee woon ñu koy doxee ci yu bëri ñu fi daan ñëw di jënd garab di fi jaayee garab di ko indi jële ko Dakar wala jële ko ci ñaay yi indi ko fi nangam waaye kenn ku nekk ñun yaakaar naa ne gis nga ne at yi ci gannaaw suñ sëñ bu tedd ba suñ sang bu tedd Cheikh Saliou Mbacké ci bëggam lu baax ci dëkk bi dox na fi ay jéego yu am solo ci wàllu garab joxoñ nañu bu wér niñ fa war a defee ci wàllu garab mbedd mi ñu jàkkaar lool muy mbedd mi Touba Mbacké mii jëmbat na ko moom fees dell ak koko ut ay crinté nga ñu wërale ko nga xam ne dégg naa projet bi ay millions la yu bëree bëri waaye ndax genn des na fi tey déedéet ci kan la ndax ci moom la déedéet ci ñun la yoonu ngaabu wee ngeen jógee ngaabu jëm si Touba ci rond point ba kenn ku ne ci ñun fekk nga jamono Sëñ Saaliw bi ñu defaree tali ba noppi chinois yi def nañ ci ay garab def ci ay xot ay filao ak yeneen garab ay flamboyant ak yeneen waaye tey jii mën ngaa wàññi ci sa ñaari loxo la fa des ci garab te yaakaar ne kenn ku ne xam ne loolu ay dizaine de millions la kon nag yaakaar naa ne approche bi ñu war a am mooy lan war a laaj suñu bopp mooy lan moo waral loolu dundut dama yaakaar ne nañ ko defee woon ak la ci topp moo des kon tey jii yu sàggeen day ñëwaat indi fi ay junniy garab 100 000 200 000 wala 100 milliards de garab sax c'est pareil résultat ce sera la même chose il faut que ñu change suñu approche ci wàllu garab mooy defee ko ni mu waree garab mënoo ko jëmbat ci àll naan du fa màgg te sax ngeen baal ma am lu gàtt lu ma leen wax
Touba gi kenn ku nekk ñun bëri na ñu fi xam ku ñuy wax Balla Ndiaye am na benn espèce u palais bu nekk ci yoonu soo jógee yoon njuga keew jëm si jumaa ja soo fa duggee ci biir am na fa ay mango yu bëri yuy meññ soo ñëwee sama kër da nga fekk mango soo ñëwee foo bëri na foo dem ci dëkk bi ñoo xam loo xam ne yàggut ci juróomi at yii ma la wax lañ ko fi defee kon amut loo xam ne mën fay nekk xanaa kay sunu farlu ak sunu xam-xam ci mbir moomu moo des ak sunu sóobu ci mbir moomu moo des waaye mënees na ko te yaakaar naa ne kenn ku nekk ñun sëñ bi jaral na la ko dox ci jéegoy ñaanu sëñ boobu jaral na la ko. di ñaanal Serigne Sidi Mokhtar Mbacké yàlla na fi yàggal te wér ba lim yéen a liggéeyal Serigne Touba mu liggéey ko na mu ko bëggee wax ji nag du gudd ndax fii ci Touba dafa am nu mu bindoo mooy képp ku fi mën a nekk ak koo mën a doon ci ak taalibe ngay tënku soo gisee ndaw yi tamit ñu jox leen fi kàddu jox leen fi cër dañu bëgg rek préciser tuuti mooy que ne dañuy bëgg a delloo si suñu bopp ci mag ñii fi toog di leen wax ne ñi ngi ci seen ginnaaw ndax lii bi mu xewee ndaw yépp ñoo takku démb fii ànd ci ginnaaw Morlo ak sëñ Abdoulaat Mële fi lañ yendu 4000 garab yi fi ñëw jeunes yi ñoo ko wàcce yépp ci camion bi fii démb fi lañ yendu tey bi ñu xëyee 7 heures du matin taxawal baas yi teg chaise yi def lépp def organisation bi loolu jeunes yi ñoo ko def loolu nag dañu bëgg a wax rek ne uniquement dañ ko def ngir tënku ci xam ne dëkk bi nenn rek lay doxee mooy soo fi nekkee ak taalibe ngay doon waaye soo fi nekkee ndaw tamit da ngay nungoo nekk ab surga ñun nag xam nañ loolu bu baax di sant yàlla bu baax waxoon naa ko dinaa ko waxaat commune bii ñi fi nekk di ay mag suñu retraité ñun ndaw yii ñoo nekk seen relève te waxoon naa ku bëgg am ay koy da ngay nungoo yar ay mbote waaw ñun nag d'accord nañu topp ci seen ginnaaw du nekk ndaw mukk yoo xam ne dañuy nekk fii ci dëkk bi di def lu bokkut ak li nga xam ne moom la dëkk bi yayoo. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu taala wa sallam sant Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul sunu yaakaar tey ak ëllëg di nuyu Serigne Sidi sëñ Cheikh Bara mi fi toogal fi xalifa général de Mouride sunu yaakaar yi tey ak ëllëg doon nit koo xam ne noppi ak joxe gi Serigne Saliou doon doxee moom lay doxee. di nuyu monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka di nuyu it directeur eaux et forêts colonel Baydi Ba di nuyu Serigne Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne mooy président commission bi ak mbooleem kilifa yi fi teew. sunu wax du bari parce que dañuy wax ci turu askan wi fi teew ak turu waa Touba yi nga xam ne dañuy wax ci seen tur en tant que député des peuples. monsieur le directeur ñu ngi lay sant di la tàllal loxo di sant ministre bi nga xam ne moo yor environnement di sant it président de la république ci projet bii nga xam ne projet bu Touba soxla la ndax Touba bu nu seetloo dëkk la boo xam ne population bi fi dëkk bari na trop ba àgg ci lool waaye nag li ëpp ci meññeef yu bari dañ koy jéggaani du doon loo xam ne Touba la jóge te it Touba dégg na Serigne Bara wax ko léegi ci bindkat bu mag kilifa gu mag Seydina Isa bi muy laaj suñu borom Touba suñu borom dana ko Touba sajjaratun xarabtuha bi yaddi Touba sajjaratun xarabtuha bi yaddi wa barduha bardul kaafoor wa taxmuha taxmu san jabil Touba man suñu borom maa ko jëmbat ci sama loxo bu tedd bii dëkk nag boo xam ne garab la gunu jëmbat ku fa indi garab di jëmbat da ngaa dimbali dëkk ba kon monsieur le maire président commission directeur eaux et forêts ministre bi indi na Touba lu mu moom du lu ñu jëngaani kon sëriñ bi ba sëriñ Cheikh Bara lii lu am solo la pour sëriñ bi gën ci dugal kàddoom pour Touba mën ci dox ndax Touba wax naa ko léegi su fekkee dañuy jëggaani ay meññaf mango dañ koy jëggaani orange dañ koy jëggaani limon dañ koy jëggaani tàndarma dañ koy jëggaani koko dañ koy jëggaani guyaab dañ koy jëggaani ak lépp te Sénégal ci ñi fi dàq lekk loolu ci lañ bokk ndax ñoo ko ëppale
kon baax na ngeen gën ñu gunge gën ñu jàppale ci loolu ba Touba fii ak juróomi at parce que juróomi at bu ñu ko jëmbatee garab yi juróomi at yi dana mel noo xam ne yaakaar naa fii ak juróomi at boo ñëwee doo toog dañuy dem wat doo ko ñëw waxtaan kon danañ ko soxla ñun waa Touba. kon ñu ngi lay ñaan monsieur le directeur taxawaay bi ngeen taxaw ak programme bi ngeen taxaw ngeen gën ñu cee gunge gën ñu cee jàppale Touba yi problème bi nu am bu ngeen ñu joxee garab yi il faut ngeen dimbale wàlle ñu ci pexe yoo xam ne feebar yi nekk ci suuf danañu mën a dimbale ba nu mën a fexe ba garab gi mën a dund Touba li tax garab mënu fa dund Touba dafa bari max mooy sunu problème kon il faut ngeen gën ñu dimbale ci produit yoo xam ne max yooyu dana leen rey ba ñu mën a taxaw loolu kon dañuy ñaan garab it ñu yaatal ko monsieur le maire nga créer ay forêt ci dëkk bi li jub dëkk bi parce que dëkk bi tàngooru metti na te bu ñu amee ay programme yoo xam ne dañ koo am ci àll bi li wër Touba dana tax Touba ngelaw li fiy dugg dana am sedd ci loolu nag man jox naa la ci 1 hectare yoo xam ne toolu Serigne Touba lañ koy def pour defal ko Touba jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum mbooloo mi balaa maa yëkkati kàddu yi ma bëggoon nuyu xalif général des Mourides di ñaan yàlla suñu borom ñu la fi yàgg te wér te àggale ay mbébétam pour dëkk ci sell bi di dëkk Touba. di nuyu it Serigne Cheikh Bara Mati lay bi ne fii di nuyu monsieur le maire di nuyu président commission environnement Serigne Abdoulahat Mbacké Gaynde Fatma keroog bi may jëkkee sama première tournée ici à Touba Diourbel la ma gàttanu ànd ak man maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu honorable député Lahat Seck di nuyu yeneen kilifa yi fi nekk ñëpp surtout Serigne Bara Mbacké xar baax garab ki xam ni keroog bu njëkkee ñëw sama bureau boobu maa nekkoon directeur cabinet ministre de l'environnement fekk sama bureau dafa génn ma ni waaw kii moom man kilifa diine wala ingénieur agronome wala lan la man dama jaaxle côté boo ko laal rek fa la gënoon demee moo tax bu jëlee kàddu fii tey dama ci bëgg di dellu ci projet Touba Ville Verte je pense que wax naa ko keroog waxaat naa ko léegi programme bi dañ ko yàgg di ko wax ay at depuis 2012 bi yàlla defee ñu def ma directeur des eaux et forêts mois de mars bi passé bi may jël direction bi ma gis ci projet yi am na ci bu ñu naan Touba Ville Verte ma ne bii daal il faut que njëkkati ko teel mu gaaw a dox ndax yàgg na ci kayiti fii ma nekk ci ba yàlla def beneen kilifa ñëwaat ma nekkaat ci am benn jour nag ma ni fàllu samedi bëgg naa dem Touba mooy samedi boobu nu ab mooy bi njëkkee ñëw fii ñëw commission environnement monsieur le maire recevoir ñu ba ñu dem ci xalif bi fële ci Ndindi bi ma delloo ma ni ministre de l'environnement mais keroog naa dama naa ko Touba kat projet bi door na sëñ bi joxe na ndigal àllarba nañu commencé jëmba garab yi il faut nga ñëw nga teew boobu la ñëw Touba ñu door liggéey bi donc projet boobu man sama bopp man def ma amal solo trop te ñeen naa yàlla ëllëg mi bu demee ba retraité bu ñu rombee fii ñu ni kii de bi ñuy liggéey ñu ñoo ko fi defoon te li ma waxoon sànq aussi dëgg la dëkk bi képp ku fiy liggéey loo mënti nekk ci administration wax see ba dugg dëkk bi rek say diplôme féete na boor say galon féete na boor taalibe ngay takkoo pour yooyu nga am chance am barke am aussi tuyaaba ci dëkk bi ne serait-ce que pour ça rek jar na rey sa bopp ci liggéey bi. projet bi ñu koy jëkk tëgg temps Ali Aïdar la woon ñu naan ay 2 milliards ñu naan ay 400 millions ay wax parce que di ko xam nga mbir bu yàggee rek day commencé indi ay lël ci xelu nit ñi waaye projet bi ñu taxawal fii tey bi door ni tey bu ñu tuddee Touba Ville Verte programme Pays-Bas moom moo ko financé
Royaume Pays-Bas moo financé 20 projets ci direction de l'environnement ci ministère de l'environnement ci 20 projets yooyu 7 juróom-ñaari direction ñoo ko bokk ak ñetti agence ci juróom-ñaari direction yooyu ñun direction Eaux et Forêts ñu am ci juróom-ñetti projet ci juróom-ñetti projet yooyu am ci benn bu ñu naan Touba Ville Verte mais sama collègue yaa ngi nii bi mu jëlee service ba léegi mën naa wax ni yeneen juróom-ñaari projets yi amul fu ma teg sama tànk Touba Ville Verte donc lay jug dem di ñëw guddee ba di ci dox ñeneen juróom-ñaari projet xam naa sax ñoom sax dañu ma mere safara dañu ma xanaa bii di moom dafa weng waaye jaral na ma ko te li muy wax ab dëgg bu wér peng la ñeme moo wax lu dëgg loo xam ne ci dëkk bi je n'ose pas moo tax bi ñu commencé manimer pépinière yi parce que projet bi ni ñu ko tëggee ni ma ko fekkee dañu ne dañu war a defar daal pépinière Ngaabu Taïf ak Sambé comme ça mu mun a fii ba abadan fu ñu soxlaa garab ci Touba ñu jëlee ko foofu muy garabu mango dara kase papa garab boo munti soxla au lieu que ñu ngi wuti Touba woon ay Thiès yu mel noonu ñu koy am fii ci région Diourbel ki ñetti pépinières yi déjà mu jege leen au moins ku soxla ci garabu fruitier garab façon garab boo munti bëgg rek nga dem Ngaabu mbaa Taïf mbaa Sambé nga jëlee ko foofu dërëm doo ko ci def c'est gratuit pépinière yooyu nag dem lu ñu nekkee woon nañu ko réhabiliter joxal leen gëdd ñu mën maintenant commencer produire première phase bi ma ni nañu commencer wut garab yi ñu soxla féete ko boor matériel pépinière yi ma ni kooku na féete boor moo tax keroog bi ñuy lancé programme bi ñu indi matériel pépinière bi grillage bi ñëw na aussi day ñëw aussi tamit léegi nag ci sëg yi commencé nañu fa jëmbat ay garab am na yeneen 800 garab yu fara ñëw fii ak àllarba sëg yi mu féetee boor commune Touba Mosquée déjà 3200 plants indi nañu ko fi déjà ak au moins 400 dattiers ñëw na déjà waaye tey bi ñuy waxtaan ak tey kilifa yi tey avant ñu ñëw dafa am lu am parce que bi ñu indi garab yi fii am na lu ñu jàppoon ci la mën a dox ci biir dëkku Touba bi mooy ay garabu joxe kar ci kër yi ndax suuf si ak ndox mi pour mu yor ay garabu fruitier day xaw a jafe ndaxte xam ngeen ni bekkoor bi taw yi changement climatique yi tax na yu bëre changé na léegi moo tax am ay gox yu ñu jagleel fruitier yi am gox yu ñu jagleel garabu ker yi ndaxte yooyu dañu xool ni jaww ji léegi ni mu wëlbati ko ak bekkoor bi ak suuf si xorom si yëpp lañu doon xool ñu ni am nañu yaakaar ni lii bu fa ñëwee dina dox waaye tamit projet la projet bi yéen a ko moom am na léegi lu ñu monsieur le maire àggee moo ko président commission environnement ak sëñ bi léegi sëñ Cheikh Bara Matili li mu wax léegi waaw ci bureau bi am na lu ñu wax dañu ni naan garab ngay indi kat baax na parce que am na ker waaye bu doon suñu sago na nekk ay garabu meññeef ma ne leen waaw noonu la projet kay buñ ko seqee kay buñ ko dooree rek buñ dee dañuy toogaat xoolaat wëlbati yéen ni changé continuer ànd bàgg fu ñu jëm ma ne ko bu dee loolu la dañ fi indi ay mangue yi fii ma toog yàlla suñu borom moo mën a séddee fii ma toog fi léegi commandé naa 3000 garab ay mango darkase 3000 pieds te suba incha allah rabbi nee naa leen bëgg naa suba avant 13h avant ñu julli tisbaar ndaxte ñu ngi koy jëlee Thiès ak fii warul mu romb 4 heures de temps donc oto yi bu ñu xëyee Dakar 9h 10h war leen fekk Thiès bu ñu sarsee bu yàlla defee jàmm 4h war leen fekk fii ci Touba. bëgg naa demee 3000 garabu mangue ñëw fii ñu teg ko ci loxo président maire président commission environnement ngeen joxe ko association yi ak jeunes yi femmes yi comme ça xool lépp sedd parce que yéen li ngeen ci bëgg loolu ci bëgg léegi nag
am na lu sëñ bi wax léegi sëñ Baara Mbàkke xar baax garab moom garab yooyu muy doxal këram tey ba mu jàpp dafa laaj dafa am lu mu ci nu mu ci taxawee ba aujourd'hui mun kër këram tey bu dee ku nekk tey ku ñu jox tey benn wala ñaari garabu mango wala ñaari mango benn darkase ni mu taxawee tey koo taxee noonu sa kër ëllëg Touba sera une ville verte mooy suivi bi dafa am solo xam nga agent eaux et forêts yi pour ñu chaque kër ñu dugg fa bis bu nekk naan sa garab fu mu toll chaque kër ju dugg bis bu nekk dina xaw a jafe waaye ku jógee ci naaj bi ñëw ba ci commission environnement bi fii jël sa garabu mango sa darka yóbbu ba sa kër am na yaakaar bu dee xëy suba jee satal la ndox kese sotti fi loolu du la sonal donc suivi bi ñu leen koy ñaan aussi ngeen ci taxaw ndax projet mun a dox bu loolu weesoo fàtt naa netoo aussi ni forage nga bi aussi dañ koy réhabiliter pour que mu am ndox foofu même groupement yi sax mën na sax dafa liggéey loolu tamit lu am solo la di remercier ñëpp li nga xamal ni daal projet bi lu ngeen ci namm suba jant so même mu fekk sax génn na ci ni ñu tëggee projet bi nga di nga wuti feneen indi na dox rek il faut que fii mu verte waaye mu am suivi si mbar li mu wax lu am il faut mu am suivi mais suivi bi nag population yi la ak ñun ñu ñoo accompagner mais population yi war a taxaw ndax garab yi mën a rëcc loolu daal laa bëggoon indi comme kàddu di jégalu ñëpp depuis ci suba ñu ngi fi toog mag ñi xale yi jigéen ñi di jégalu seen vraiment di jégalu di ñaan yàlla projet bi yàlla ñu dund ëllëg ba mu nekk surtout ñu lu ñu bëgg surtout keroog maa ngi toog président de la république maa ngi toog ak président de la république mu toog ak moom face à face mu ne bay keroog gis naa télé lancé ngeen Touba bi ma ne ko mu ne mais c'est très bien bay di mu ne mais gisoo ko à la télé ma ne ko mu ne mais c'est très bien bay di parce que dama bëgg mu nekk modèle pour que yeneen gox yu ëllëg mun a roy ci projet boobu loolu dina tax ñu incha allah du ñu bàyyi suñu loxo maa ngi gërëm ñëpp di jégalu ci kàddu ma yëkkati ci kanamu mbooloo mi merci beaucoup. jërëjëf. te bu ngeen noppee ngeen dugg ci biir xiwlu fii ku fi yenn doo yëgee te caaf boo paree ndox mu sedd ngay naan ak barakatul lasil wujud wal xidam xad wajaba lana dunil xidam. De la campagne Touba Ville Verte. 2 semaines après que le ministre a lancé ce projet, où en êtes-vous présentement? Oui, comme vous l'avez dit, nous avons déjà lancé ce programme il y a tout juste 2 semaines, le programme dit Touba Ville Verte. Aujourd'hui, nous sommes venus, dans le cadre donc du suivi, voir un peu l'état d'avancement de ce projet. Et c'est pourquoi nous avons été accueillis aujourd'hui par le maire et la commission environnement et même toutes les autorités religieuses et coutumières nous ont accueillis et on a discuté vraiment de l'état d'avancement de ce programme important du programme Touba Ville Verte. Et quel est cet état-là, l'état d'avancement? Est-ce que ça avance? Oui, le programme est très bien lancé. Comme vous l'avez vu déjà, les pépinières un peu donc de Gabou, de Taïf ont été réfectionnées. La pépinière de Sambé est en voie de réfection. Des plants ont été distribués à hauteur de 3200 plants ont été livrés à la commune de Touba Mosquée. 750 plants ont été déjà mis en terre au niveau donc des cimetières et 800 autres plants ils seront aussi mis d'ici mercredi prochain. En dehors de cela, il y a les résidences Cheikh Ahmadou Bamba qui ont été reboisées et certaines avenues ont déjà connu un début de réalisation avec donc des dattiers et aussi des arbres d'ombrage. Ce matin, une demande a été aussi faite par vraiment la communauté, la population, par la voix du maire, et demandant encore un appui consistant en arbres fruitiers.
Et séance tenante, nous avons donné les instructions nécessaires pour que 3000 arbres fruitiers soient livrés cet après-midi même. Le ministre l'avait dit la dernière fois, son vœu est qu'aucun arbre ne meurt, zéro mort. Ce qui requiert donc un suivi tout à fait adéquat. Alors, qu'est-ce que vous allez faire en termes de mobilisation par rapport aux populations pour que ce suivi-là ait lieu? Oui, le suivi déjà, nous sommes davantage déjà bien rassurés. Vous savez, la problématique du reboisement au Sénégal, c'est surtout le suivi. On a tendance souvent à dire que chaque année, ce sont des milliers et des milliers d'arbres qui sont plantés, mais souvent on a un taux de survie, de réussite qui est très faible. Et cela est imputable au suivi. Mais comme vous le savez, Touba est une ville sainte, une ville particulière dans le Sénégal. Et quand on a eu l'aval du Khalif, qui l'a fait passer à Ndindi, nous a donné le ndigal, donc a donné le feu vert à ce projet, avec l'appui de la communauté Baïfal, pour nous, le suivi est déjà réglé. Maintenant, les populations aussi ont un très grand rôle à jouer. Vous savez, on va distribuer 3000 arbres fruitiers. Et ça, c'est dans les maisons, dans les concessions. Donc là, vous comprendrez que quelqu'un qui se déplace jusqu'à la mairie pour demander 2 ou 3 arbres fruitiers pour l'amener chez lui, on pense que chaque matin, mettre un seau d'eau sur chaque arbre, chaque matin, là, ça doit être vraiment l'acte le plus élémentaire qu'il doit faire pour assurer le suivi. C'est pour dire donc que le suivi, l'essentiel, c'est les populations. Les populations, on les appelle vraiment à sauvegarder, à suivre ces plans qu'ils vont mettre eux-mêmes dans leur propre maison. Maintenant, il y a aussi les axes routiers. Et là, le suivi, c'est en termes de protection et d'accompagnement en termes d'arrosage. Nous avons commencé à mettre des gabions pour protéger les plants mis sur les routes et sur les avenues. Et là aussi, il y aura un accompagnement en termes d'arrosage durant la saison sèche pour que le prochain hivernage, que les plants puissent vraiment donc, échapper et réussir. Monsieur le directeur, il y a une polémique qui semble s'installer autour du coût du projet. Donc on parle de 400 millions, d'autres d'un peu plus de 100 millions. Quel est exactement? Vous avez entendu même y revenir. Oui, vous savez, c'est un projet qui est financé par l'ambassade des Pays-Bas. Nous avons au niveau du ministère de l'Environnement un programme qu'on appelle programme de renforcement et de consolidation des acquis. Programme qui est financé par le Royaume des Pays-Bas. Et ce programme est composé de 20 projets. Et au niveau des 20 projets, nous avons 8 projets qui sont logés à la direction des eaux et forêts. Et parmi les 8, il y a un projet dit projet Touba Ville Verte qui est de montant plus de 100 millions. Maintenant, certains avaient annoncé même 2 milliards, 400 millions, ce n'est pas cela. Dans le passé, il y a à peine 2 ans, les gens avaient commencé à élaborer un programme. C'était au stade d'élaboration, de planification. Ce programme n'a jamais été mis dans le circuit, n'a jamais été officialisé. Mais le programme officiel du ministère de l'Environnement, dit Touba Ville Verte, financé par l'ambassade des Pays-Bas, c'est un peu environ 114 millions de francs CFA. C'est ça, vraiment le chiffre réel, normal. Et c'est un projet du ministère, c'est un projet surtout d'appui institutionnel. Vous savez, qu'est-ce qui est cherché à travers ce projet Touba Ville Verte? Tout le monde sait que pour la région de Diourbel, quand on a besoin de plants fruitiers ou n'importe quel type d'espèce, les gens vont jusqu'à Thiès, Tivaouane, Mboro, Mour pour chercher des plants. Mais la région de Diourbel doit avoir aussi des propres pépinières pour que les populations puissent disposer des plants à tout moment. Et c'est pourquoi dans ce projet Touba Ville Verte, l'essence du projet, c'est mettre en place ces infrastructures qui vont fournir des plants pour l'éternité. Donc quand on aura la pépinière de Ngabou, quand on aura la pépinière de Sambé, quand on aura la pépinière de Taïf, avec le forage de Taïf réhabilité, ça veut dire que ces 3 grandes pépinières vont produire des millions d'arbres par an. Donc toute la région de Diourbel pourra aller gratuitement disposer de ces plants. C'est ça un peu le fondement de Touba Vert. Ce n'est pas en 1 an, ce n'est pas en 2 mois ou en 3 mois que Touba va verdir. Touba va verdir quand ces pépinières vont fournir des plants à tout moment, à tout point de vue. Aujourd'hui, nous, on vient à Nakou. Pour la première phase de démarrage, on met déjà les plants à disposition. On a mis déjà plus de 4000, 5000, je peux dire même, plants qu'on a mis sur place. Et cet après-midi même, avant 19h, 3000 manguiers seront encore sur place. L'objectif final, c'est de mettre combien de plants à terre?
Bon, vous savez, nous avions tablé aux environs de 8500 plans. Mais c'est sûr qu'on va maintenant dépasser. Quand on va apporter les 3000 aujourd'hui, on va dépasser. Maintenant, l'idéal c'est que ces plans qu'on a amenés, que les gens les suivent et que ces plans survivent. Pour que l'année prochaine, que ces pépinières-là puissent encore fournir des plans à d'autres personnes peut-être qui n'auront pas la chance d'en avoir. Et en dehors de la commune de Touba, tous les villages et toute la région de Diourbel doivent pouvoir maintenant venir s'approvisionner en plan au niveau de ces pépinières-là. Voilà, ci wolof nga fàttali ñu tur bi. Colonel Beydi Ba, directeur des eaux, forêts, chasse et de la conservation des sols. Voilà, directeur ginnaaw bu ministre bi ñëwee fii si Touba même lancé projet Touba Ville Verte boobaag lay toll si ay semaines yéen a ngi fi tey ngir xool suivi bi ak mbir bi fan la toll fu mu toll. waaw dañuy ñëwoon tey comme ni nga ko waxee ci fan yi wees rek motul sax weer mun naa wax ni ñetti semaine la fi ministre Abdoulaye Baldé ñëwoon mu lancé programme Touba Ville Verte gannaaw bi ñu jotee ci njëlbeen ndigalu xalif général des Mourides jox ñu ndigal ni nañu door projet bi donc bi mu ñëwee lancé projet bi monsieur le ministre dañu waxoon ne tey di ñëw te xool fu mu toll dafa doon projet boo xam ni duñu xaar benn yoon par at ñëw di saytu ay projet la boo xam ni mun naa wax ni weer bu nekk il faut ñuy ñëw di xool fu mu toll ndax waaw projet bi fu mu toll ni mun naa wax ni mu ngi ni mu demee mu ngi tegu ci yoon ndaxte projet bi li ko gën a yëkkati moo di boo seetee région de Diourbel ku fi soxlaan garab muy garabu mango limon papaye wala eucalyptus wala façon garab boo bëgg da ngay dem ba Tivaouane ay Thiénaba ay Thiès Mboro ak Dakar di wuti ay garab ñu bëgg région de Diourbel fii ci Touba fu ñu soxla am façon garab bu ñu muti soxla ñu mën ko amee fii ci Touba moo tax projet bi ñu jëkk a defar pépinière u Ngaabu defaraat pépinière u Taïf forage Taïf dañ koy defaraat aussi door forage pépinière u Sambé donc yooyu ci projet bi la yooyu door nañ ko yooyu maintenant bu ñu paree dañu ko xam di fa defar ay garab yoo xam ne ëllëg ku nekk ci gox yi te soxla garab war nga mën dem foofu am ci garab yi ci ni mu gën a yombe léegi nag fu ñu toll ñun dañoo jëkk gunge projet bi indi garab yi ñu gën a soxla déjà avant que pépinière di déwén di mën a indi garab yi indi nañu daanaka environ 8000 déjà garab yoo xam ni am na lu dem ci sëg yi keroog te day continuer fii ba àllarba ñu ngi jëmb ay garab ci sëg yi bees yi ne foofu am na 3200 garab yu ñuy teg ci loxo commune Touba Mosquée mu ngi fii am na ay detti yu ñu commencé def ci Kër Sëñ Touba ak yu ñu commencé def ci avenue Yaatu yi loolu déjà mun naa wax ne déjà ak i bëri la ba pare matériel pépinière keroog bi ñëwee fii lancement bi gis nga matériel bi ñu indi matériel protection bi grillage bi yooyu féete na boor donc am naa yaakaar fi ñu toll nii ci daanaka ci weer rek ñuy dox ci lii mun naa wax ne déjà ñun projet bi fu mu toll nii vraiment am na solo daal ñu ngi si. mais ministre waxoon na keroog bëgg-bëggam mooy suñ jëmbatee garab yi benn bañ a dee. zéro mort. est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel. waaw xam nga bu doon suñu sago garab xam day dund xam nga boo xool da ngay dem ci àll bi tey nga gis ngandam guy boo xam ni am na plus de plus que 200 ans ñeenti téeméeri at. ñaari téeméeri at xam nga guy googu ngay gis noonu mais dafa commencé lu tuuti la commencé dafa commencé du tuuti di génn ci suuf day mënoon na ko yàq nit mënoon si jaar jógi ci jur mënoon na fa jaar lekk ko ba yàlla may ko muy mucc ci loolu yëpp ba day ni mu day loolu ab aar la ab saytu moo tax mu rëcc donc garab yi tamit ñun dañu ñaan yàlla mooy képp ku jógee sa kër waaxu jóge sa kër ñëw ba fii ci commission bi jël garabu mango wala limon wala darkas yóbbu sa kër am na yaakaar coono boobu am na li ci jublu mooy bëgg ëllëg mu màgg sa kër njëriñ te loolu nag bu nee ci kër gi nag naka jekk nga xëy suba jël setal la ndox su de ko ci ab garabu mango même booy jàpp sax nga jàpp ci garab gi sax nga gunge ko rek at lëmb at kese parce que beneen nawet bi bu ko fekkaatee rek ba mu jàll dëndëk dëgër boo xam ne dootul soxla arrosé mooy demal boppam. garabu mbedd yi déjà li gën am solo mooy ñu aar ko jur gi bañ ko lekk moo tax am na ay gépion ñuy commencé ay gépion
loo xam dañ koy aar ñu ngi koy commencé joxe ñu ngi koy commencé bu ngeen demee ak seen Touba ñu ngi koy commencé di ko installé foofu ñu bëgg aussi am citerne boo xam ni day jàppale nit ñi ci arrosage bi ci garabu mbedd yi fii ak nawet bi di ñëw donc suivi bi daal population yi la ndaxte xam nga ni sa biir kër loo fa jëmbat loo fa aar yóbbal ko yow mi yaa ko war a aar yow mi yaa ko war a vraiment gérer. voilà directeur laaj bu mujj coow yi commencé na bëri de ci mbirum koppar yi. ñii nee nañ 400 millions mooy projet Touba Ville Verte ñii ne lu ëpp tuuti 100 millions ñeneen ñi wax leneen. lan mooy dëgg gi ci dëgg-dëgg. xam nga projet état wu Sénégal projet wu nguur réew mënut a am jiixi jaaxe loo xam ni Royaume des Pays-Bas moo ko jàppale Sénégal. ñaar fukki projet la Pays-Bas financé pour ministère de l'environnement ministère de l'environnement nag juróom-ñaari direction la ak ñetti agence mun naa wax ni fukki kuréel ñoo nekk ci ministère de l'environnement kuréel bu ci nekk am nga ci projet yooyu direction des eaux et forêts ñu nag suñu direction ci ñaar fukki projet yooyu juróom-ñett yi ñun la ci juróom-ñett yu eaux et forêts yi benn bi mooy Touba Ville Verte am na yeneen juróom-ñaari projet aussi tamit waaye bu Touba Ville Verte bi daf ñu gën a soxal sol boo xam ni dañuy sa faral di xaw a fàtte yeneen ñaari juróom-ñaari projet yi te loolu dañ ko tënk ci ay këyit bu jëlee bu ambassade Pays-Bas joxe bu ñu def comité pilotage bu ministère di saytu ministère des finances mu ngi koy saytu dafa loo xam ni ñun ñu gis ni ñu ñëw mujj ci kii bi ñu ñëw mujj ci kii bi ci daanaka ci mbir mi daal ñun daal mooy xëy rek def projet bi 100 millions 114 millions la presque. du 400 millions du 2 milliards ñuy wax naam nag am na 2 ans auparavant ñaari at a ngi nii ci njëlbeen ñu ngi doon wax ci ministère bi ay waxu tëgg projet bu demee noonu waaye loolu antagul ba léegi sottagul ba léegi bi sotti boo xam ni gouvernement moo ko signé mu sotti ñu ngi koy exécuté ñëpp di gis ba ministre bi l'environnement ñëw di ko lancé ba ñëw ba àgg